kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbënd mi ci réew mi tax na opposition bi ci réew mi ñoo ngi dëmmante lu rëy ci réew mi journal L'As moo ko bind ni mu ko bindee moo di inondation yi tax na opposition bi suux yi Idrissa Seck ak ñi koy jàppal tànk ñoo ubbi yëf yi mbii fa foore lu rëy njiital Pastef di Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany ñëw doole ci xar mi karaw keroog gi dégg nañu ceex na bokk mu mel ne kuy gaaral Ousmane Sonko la Sénégal nañu ñoom ñëpp Ousmane Sonko tontu na leen Les Échos nañu li mu leen wax maa leen koy wax ca Ziguinchor fa la leen Sonko tontoo luy tàkkate du fay dafa demoon doon nimiku ji ak di masawu askan wi waame yu sonal fa la xam ne ne opposant yu ay opposant yoo xam ne Macky Sall moo leen di financé ngir ñuy songu Sonko ay turu opposant rek lañu waaye duñu ci lenn L'Observateur nañu moom Ousmane Sonko Casamance ga mu yendu démb deru Macky Sall jaru fa dërëm Sonko nee na Macky Sall bëggul Casamance bëggul sax Sénégal faalewu leen ñi mu am ci milliards Macky Sall dajale ko jox ko seeni entreprise Ousmane Sonko Pastef ne ku ne maa ne état bi dugal na ñeen fukki milliards ci inondation yi yamay tooñ loolee mësuma ko wax la Sénégal nañu waaye lii moo ko wax ci làmmiñu boppam moo ne ci ñaar fukki milliards ak benn yi état bi ne woon da koy dugal diwaanu Ziguinchor benn projet juróomi milliards cote la fa def te ba léegi seeni borom jotaguñu ko ndax kenn livré gu ko Sine Saalum foo daat leen xalam yi te rëkk junjum yi national di Macky Sall dafay delluwaat ci tournée économique yi mu doon def fukki fan ak juróom-ñeent ba ñaar fukki fan ci sàttumbar ma nga jëm Fatick Kaffrine ak Kaolack la Sénégal nañu démb dalal na ca palais ba maire bu Agnam di Farba Ngom du woon waxi politique nag lañ fa doon waxtaane waaye benn projet bu ñu war a def ci Agnam Godo lañ doon waxtaane ca ndajama yéenekaay bi nee nañu directeur général bu AGETIP lu gu di association internationale boo xam ne loxoom dugg na bu baax a baax ci projet bi journal L'As nañu projet la bopp président Macky Sall wàlli na ko ba rafetlu taxawaayu promoteur yi nekk ci ginnaaw loolee la tribune xamal nañu ne lu jëm ci gouvernement bu yees bi ñuy séentu ci réew mi lu am la Macky Sall ma nga ko waajal defar na blisam ba mu jëkk tëye li muy xaar rek moo di bés bu rafet mu doxal ko la tribune nañu teyit for nañu ay xibaar yu wax ne gouvernement bi Macky Sall di muulaat ci réew mi am na nu muy demee ñu séen ca waa parti des libéraux et démocrates ànd suqali mu di ñoom Omar Sarr ak ñoom maître El Hadji Amadou Sall gouvernement lay doon boo xam ne li ko tax a jóg dina bokk ci waajal élection locale yi 2021 yi ba mën a tegaat loxo maire bu Ndakaaru Tiwaawoon dëkkub Mame Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu la fa xew xibaar la bopp yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci tey ubbil L'Observateur lancement travaux achèvement grande mosquée bu Tiwaawoon la ñu journal bi nañu démb la woon waaye dafa tombeeg ren ñaar fukket ak ñett ñuy fàttaliku génnuk àdduna gu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh L'Observateur xibaar ñu fukki millions yoo xam ne groupe Futurs Médias jàppe na ko ca liggéey ba nuppit xam le na duñu ci am Les Échos nañu lancement jale nañu lu ëpp benn milliard ak genn wàll njiital Malikia di génn ñetti téeméeri millions Dame Diop Mansour joxe ca téeméeri millions El Hadji Mbengue joxe téeméeri millions Abdoul Aziz Ndiaye ak waa këram joxe ñaari téeméeri millions ak juróom fukk journal bi nañu bari ne ñu joxe ci diggante fukki millions ak juróom fukki millions Maodo Malick Faye di architecte bi yore liggéey bi di xam ne ci xët mu njëkk La Tribune ne bu lépp yembe liggéey bi dana war a pare gën koo yàgg fii ak fukki weer ak juróom-ñett ba ñu livré ko li ci Source A ak njàmbaar la wala miracle la ubbi leen journal bi benn xale bu jigéen bu ñu naan Aïssata Diallo da doon def bac yàlla def mu ëmb examen yu baccalauréat yi yegsi mu dem di def fi bac ca deuxième suuri examen baccalauréat yi bi mu ñibbee ci la yégée ne mi ngi tàmbalee matu terewul ci ëllëg sa mu muñ méttit waxi delluwaat ca centre ba nee na ay 16h bi mu paree épreuve mathématique yi ci la matu gi gën a takkarnaase ci la demee l'hôpital 17h40 ci la accouché sage-femme ba jox ko certificat d'accouchement mu delluwaat ca centre ba yeggalee ay examen yéen a kay bi di Source A nañu ndaw soosé di Aïssata Diallo moo jël première ca centre am na bac am na mention AAD Abdou Alima Diop